abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا اله الا هو فادعوا مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين احمده سبحانه واشكره واشهد ان لا اله الا هو وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مشاكل له ولا معاند ولا صاحب ولا ولد ولا متصل عنه ولا منفصل ولا داخل فيه ولا خارج تعالى عن ذلك علوا كبيرا ليس كمثله شيء وهو السميع البصير سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض والعشي وحين تظهرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. كلما تعاقبت الليالي والأيام وعاقبت فتر الصيام وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الذي أرسله كافة للأنام ومحللا لحرام حلال ومحرما لحرام معطيا بالإسلام من فرض في نهار رمضان صيام ليس كمثله شيء ليس ومن لم في الإسلام ومن فرض في نهار رمضان صيام وفي سنة حول القيام وعلى آله الكرام وصحبه الفخام. فيا أيها الناس اعملوا وأصلح الله يلا سنبر حالنا وحالكم ومآلنا ومآلكم أفسن جواي سنجواي أن يومنا هذا يوم شأنه عند الله مولانا العظيم حيث ختم في شرك يروي كلا ترمينا غير متدوي حتى وفتح في شهر الحج تأتي أبي وير نحن ما وير كوري وجعل يوم عيد وزينة وسرور yàlla def bis boobu muy bisab teetaaru ak bisab kontaan bisab mbégte waaw min fii lil amil ujur wa azama fii lil amil ujur yàlla magal na koo xam ne
jëf nga ci pay bu mat bu xiw woowu yawmu tasbiih wa tahmiidin wa tahliilin wa takbiir fa baadiru ilaa fi'lil ma'muuraat wa axriju sadaqaati wujuban mu ne na ngeen génne sa asakaay weeru koor wala muuram koor moo xam ne dafa war ci jullit bu nekk wa hiya saaun loolu nag mooy saa mooy benn natt boo xam ne an kulli muslimin war na képp koo xam ne jullit la ak bu góor ak bu jigéen unsa karan wa unsa xorran wa abdan muy ku nekk ci rob doot ak koo xam ne ku gore la kabiran wa sagiran yuxriju shaxs an nafsihi nit ki nag dana ko génne ci boppam waan man talzimuhu nafaqatu ak képp koo xam ne sab dund yow la war a dey bi qarabatin ci jegeñaale wa zawjiyatin ak ci jabar aw rëkkañ ak i moomeel wa taxriju an julli ayshi kulli dalika al balad war nañ ko ñu ko war a génne nag mooy ci dundab dëkk bu nekk la gën a ëpp ci la ñuy dundee ni ki ceeb ni ki dugub ni ki mboq ni ki sha'ir muy basit aw sull muy aw ursun mu dugub cëg aw ursun aw duxnun wala ci mboq aw zuratun moom tey bi nafsin nit ki ne su koy génne daf koy génne xel mu xol bu seetee wan shiraaxal qalbi ak xol bu ubbeeku wa zaalika huwa al adab loolu mooy teggin ca yàlla wa yundabu takbiir min hiini xuruuji li salaati ilaa an yaati al imaam mu ne tàmm nañ nag ngir kabbir jox allahu akbar allahu akbar allahu akbar li ko dalee ci bi imaam bi di génn wala ba mu commencé di commencé julli wa yaqumu li salaati wala lafzuhu allahu akbar allahu akbar kàddu yi nga xam ne moom lañ koy defee moom la ñuy takbiire rek mooy ngay wax allahu akbar allahu akbar man jaa min tariqin falyarji'u fi tariqi aaxar koo xam ne da ngaa ñëwee ci yoon tàmm nañ nga demee ci beneen yoon ñu ne loolu moo gën a ëpp pay wala ñu ne soo jaaree ci yoon wi romb miskin yi nga xam ne ñi dañuy laaj ndimbal nga jaaree ci beneen yoon ndax ñi mu dajal ñëpp rek waqad saaun arbaata umdaadin li muddi sallallahu alayhi wa sallam saa mi nga xam ne moom la ñuy natt nekk mi ngi nekk ñeenti mudd ci mudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ne su fekkee ne koo xam ne taxawul ci mudd boobu nga xam ne mooy mudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy na doon góor goo xam ne ku digg doomu la bu mu tàllal ay loxoom ba mu tàlli wala bu mu ko bank ba mu bëgg ba mu lemu mu ñeenti yoon arba xasanaat mu ne daalika mutawassit laysa bi mabsuutatin wala bi maxfuusatin wa daalika saa waqtu ixraajiha min tuluu'i l-fajri ilaa tuluu'i shams waxtu yi ñu ko war a génne nag mooy waxtu bi jant bi fenk ba muy sooy rek wa yu'tiha lil faqir mu ne nag ki ñu ko war a jox mooy koo xam ne faqir miskin moo xam ne mooy koo xam ne am na dundi bisam faqir nag moom mooy koo xam ne dundi bis bi sax amu ko fii zamani maadi fii zamani na fii xaqi musir mu ne ci nga xam ne ku xamle la ku emle rek la kooku moom lañ ko war a jox waaye nag ki nga xam ne amul dara kooku moom moo ci gën a elloo mu ne way sama ishaar wa zinatan wa taybin mu ne taamu nañ feeñu ci bis bi ak taarlu ak gëttu ak mbubb yu set wala mbubb yu rafet wala li man lam yaxruju jile ñi nga xam ne dañoo am gànt di ba génnuñu rek mu ne duñ ko bàyyi ngir suufee sa bopp
ngir bañ a yëkkati ku daal lu tax nga bàyyi ko mu ne te itam du wàcc koo xam ne mën na ko koo xam ne nag dafa am ngànt kooku moom su demee ba jant bi sotti amu ko kooku wàcc na ko rek muttafaqun alayhi wal mashi ila musalla dox jëm ca jullekaay ba mu ne loolu itam moom mooy luñ taamu day waaye nag war itam aayewuñ ko ndax taaru la te bis bi bisab taaru la leen wa hada yawmuha wa kaana alayhi salaatu wassalaam laa yaxruju yawmal fitri xatta yakulu tamaraat yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne moom mooy suñ royukaay bisab tey bii daaw génn lu may mu lekk ay tàndarma te da koy génn ca biti ba nit ñi di gis ko ba ñu xam ne tey orul mu ne nag taamu nañ ñu def ko muy yu tool benn ñett wala juróom-benn juróom-ñaar wala lu tool daal wayen baxi tarku musalla mu ne nag war na jullekaay bi liñ ci gën liñ ci taamu mooy dañoo ñu jullee foo xam ne fu ubbeeku la duut foo xam ne dañ ko terrasse wala dañ koo xadd foo xam ne néeg nekku fa su fekkee ne néeg bi dafa am nag ñu taamu nañ ca biti néeg ba comme ni nga xam ne loolu lañ def fii nii mu ne nag dañoo di jullee biti wala jullekaay bi dafa buñ tëj ñu jullee ci ëtt ba loolu moo gën fa huwa afdalu bal al muttafaq muta'ayyan al yawm mu ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ taamu ci bis bi moom la yonent bi daan def sallallahu alayhi wa sallam qaala alayhi salaatu wasalaam ashahru ramadana muallaqun bayna as-samaa'i wal ardi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru koor su ko nit ki ooree ba pare mi ngi ci diggante ko suuf ñu aj ko di xaar fekk génnewut asakaay fitar kon yëf yi eegawut ak gut ca palaasam daal mu ne wa anhu sallallahu alayhi wa sallam inna allaha yattali'u fi iidayni ila al ardi mu ne jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla dafay tiim nit ñi ci bis bu mel nii moo tax ñu taamu góor ñee jigéen ñee xattaa ñi nga xam ne dañoo am rek sax waaye nag taamu nañ ñu jullee ñu beru góor ñi bañ a rek joo ak góor ñi daal wa anhu sallallahu alayhi wa sallam inna allaha yattali'u fi iidayni ila al ard fabrizu min al manazili tarhamu rahman mu ne na ngeen génn ci kër yi yàlla ndax yërmaande yàlla topp dal ci seen kaw wala ba'sa bi xuruuji nisaa liyashhadna al xayraat mu ne baax na taamu nañ jigéen ñi sax di génn ngir ñu fokki seede iw yooyu nga xam ne yàlla nga koy wàcce ci bis boobu rek de wa kaana alayhi salaatu wassalaam yaxruju ila al musalla al-awaatiq al-abkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan génne ay jigéenam ak nit ñi ñu génn jànq ji ak jagamaar ji ak ñi nga xam ne dañoo mbërëg sax ñu daal di génn ndax ñu teewe xéewal googu wa zawaati xuduur ak ñi nga xam ne way mbërëg lañ wa hunaaka min al-xayraati yashhadu hunaalika min al-xayraati wa hiya mu'tazilaatin wa yandibu xaarij sadaqa fi misli haada al-yawm mu ne suñ ko def nag jigéen ñi nañ beru góor ñi te itam sadaqa yi nañ nga xam ne moom mooy asaka ji mu ne nañ koy def ci boobu bis boobu daal waqad kaana alayhi salaatu wassalaam yaquulu yaa nisaa al-mu'minaati laa taxqirna ihdaakunna mu ne yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax naan ay yéen jigéen ñi jullit ñi mu ne bu leen xeeb def teraanga wala def ngëneel ci bis bi bul xeeb sax eel gàtt boo xam ne dañ ko lakk rek
wala kabaara irshad di ay ab xeerab ngeen la wa qaala alayhi salaatu wasalaam taqullah walaw bi shiqqi tamrati mu ne yonent bi wax na ne ragal leen yàlla di leen benn xotti tàndarma la ndax loolu dañ koy def ci ndigal dañ koy def ci ragal yàlla wa kalima baat bu rafet mu ne li alquran di wax ne wa idaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minhaa aw rudduhaa mu ne ku leen nuyu bu rafet fay ko bu gën a rafet wala bu mel ni moom rek day loolu itam taamu nañ ko ci bis bi qaala alayhi salaatu wassalaam kullu imri'in fi sadaqati hattaa yufsilu bayna naasi mu ne nit ku nekk yaa ngi ci ron sa asaka su fekkee ne bis bi jot na fekk génneewu ko nag du la wàcc rek day wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bil mu ne na ngeen di diglaante lu baax ak diglaante dëgg ndax loolu mooy jikkoy lislaam mooy sunna lislaam mooy taqullah waalamu annakum mulaaqu bashiri muminin mu ne na ngeen ragal yàlla te xam ne daje dana am ne léegi nag daje boobu dañ koy bégle julli ñi nga xam ne daje ak borom ba moom ali fokk dana am waskurullah zikran kasira mu ne dana bisat tey bii taamu nañ di tudd yàlla tudd bu bëri lu bëri ci yàlla lu bëri ci nit ñi lu bëri la waaye lu bëri ci yàlla lu gën a bëri te lu amul limite la jaamu yàlla yëpp bu nekk am na limite su subaa takkusaan timis gee fajar benn bu nekk am na rakkaa yu ñu koy def or am na weer yu ñu koy def waaye tudd yàlla moom yàlla dana tudd leen yàlla lu bëri te tudd yàlla lu bëri mooy tegtale ne lu bëri ci doomu aadama moom lu gën a bëri ci yàlla la de allahumma salli ala sayyidina muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. tolloo nag bokkut ak weeru koor mën na koo xam ne def nga ci benn sunna mën na mi ngi mel na ku def farata te du weeru koor mën na weeru koor ay ngëneel yu bëree ci mën na moo tax yàlla ci boppam tànn ko mën na santaane bu ne am na pay mën na waaye weeru koor man yàlla maa ko moom te man naa koy fayal sama bopp mën na benn sunna rek mën na benn sunna rek fukk la ciy fay lu mu néew néew mën na sàkkaa nag mën na li dem ci mbaax ak yàlla gi nga xam ne amul limite mën na weeru koor mën na yàlla moom la tànn ci weer yi mën na mu wàccee ci alquran moom yàlla mën na alquran mi nga xam ne mooy suñu constitution mën na jafe-jafe si àdduna bi yëpp mën na dañoo bàyyi rek liñ moom di jéggaani loo xam ne moomuñ ko mën na jël ay roy roman yi ak perse yi mën na di roy loo xam ne mën na nit comme ñun moo ko def mën na lu ëpp ci loi yi nga xam ne moom la ñuy dogal ci àdduna bi mën na ñu ngi koy wax loi xumara bi seefu tarawene yi seefu firawne yi wala muy roman mën na wala muy roman mën na wala loo xam ne sax Napoléon moo ko def loi bi Napoléon moo ko def mën na Égypte loi bi Napoléon moo ko def ànd ak saban yëpp ñu daje mën na te ba mu koy def dafa dem Misra ànd ak saban yëpp ñu def ko civilisation bi ci l'islam yëpp mën na foofu lañ ko téye civilisation yëpp ci l'islam mën na mu ñëw nag daal di sañu ko mën na te ñun ñii ñoo ko moomoon mën na kon nag su fekkee ne bëgg nañoo dellu jël suñu yëf mën na bañ a baaluñ moom mën na di ko royee ci ñi nga xam ne dañ koy firee nu dul noonu mën na bu fekkee ne dellu nañ ci alxuraan rek dafay mel ne déglu nañ ci cosaan wa mën na yàlla lépp lu mu santaan ci xiw def na ci alxuraan
mu ne te def na ko ci alquran te boobu téere boobu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ji boromam mu ne yonent dafa ne maa ngi leen bàyyee buum goo xam ne cat lii mu ngi ci seen loxo cat li ci des mu ngi ci loxoy yàlla mu ne fekk bàyyiwu leen ko rek du ngeen réer mukk mu ne yow wax ñu buum googu ñu jàpp ko suñu fukki loxo mu ne mooy farataay yàlla yi ak sunu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne farata yàlla yi mooy alxuraan bi wàcc jaar ci Jibril mu jaaral ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne sunna yonent bi mooy ngërmaandeel yonent bi mooy ngërmaandeel yàlla mu ne bi alxuraan di wàcc ñu ëpp jàngul mu ne mu daal di koy wàccee jaaral ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne roy leen ko mu ne lu mu def rek mu ne boo ko delloowee ci cosaan alxuraan la mu ne liñ bind mooy alxuraan mu ne liñ pratiqué mooy sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñoom ñaar day duñ mës a xuute sëriñ bi ne mi ngi ndokkeel umma islamique bi yëpp mu ne mi ngi dellu itam di ndokkeel këri diine yëpp mu ne sang yi nga xam ne seen bàyyi ak seen maam yi seen bàyyi ak seen maam yi day ñooñu fàqaloon lii ba ñëw aw sa mu ne loolu de moo tax l'islam ñëw ba fii mu ne réew yu bëri l'islam jaasi la ko ubbee mu ne waaye Sénégal ak West Afrique mu ne ñooñu day dañ leen a convaincre rek mu ne muraabituuna yi mu ne ñoo dugg jaar ci wax poti ibnu munaafiq ak taarix ibnu ziyaar mu ne ñu ñëw di dugg du ubbi ba ñëpp dugg ci lislaam mu ne loo xam ne nag ñoo ko tànnal suñ bopp jëlal ko suñ bopp mu ne li nga xam ne dañ ko ñaxal boole ci lu ci bokkul mu ne buñ topp ñooñu mukk nañ topp ñi nga xam ne ñoom de ñooy cosaan li sëriñ bi ne mi ngi dellu di ñaanal diine lislaam mu ne Baay radiyallahu anhu daan na wax ne mu ne Omar bun Xattaab ci jamonoom mu ne buñ xaajaan ñetti àdduna bi ñetti xaaj benn ceer bi yëpp dugal na ci lislaam mu ne te daf ko cee dugal ci convaincre leen ci loo xam ne dañ ko bëgg mu ne te Omar bun Xattaab xamutoon lu yàlla santaane mu def ko lu yàlla aaye mu ba ko mu ne képp koo xam ne yaa ngi ci diine jooju yaa ngi ci yoonu Omar bun Xattaab mu ne te Omar bun Xattaab mu ngi ci yoonu Abubakar Sadiq mu ne te Abubakar Sadiq moom de moo doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne alxuraan de mu ngi koy melal mu ne moom de moom mooy ñaareel bi mu ne ba muy gàddaay mu ne moom de moo ànd ak moom mu ne bi lislaam wàccee mu ne dëgg la de Xadijatu mooy jigéen ci njëkk dugg ci lislaam mu ne moom de moom moo nekkoon soxna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne altine day leen yoonu yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne talaata mu ànd ak ñoom ñëpp julandoo ak ñoom fajar mu ne Aliyu itam mu ne moom de dañ ko séddoon yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndax seen baay mu ne dafa bëroon ay doom lool te njaboot mu ne moom yonent bi mu dajale ay mbokkam mu ne suñ baay gii de dafa néew doole te dafa njaboot mu ne kon tey nañ seddoo njaboot gi ku mën a jël ñaar ku mën a jël benn mu ne moo tax seen Ali moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko féetee woon mu ne bi lislaam di wàcc ci moom Ali boobu géntagut
borom moo ma yónni ci yow ak mboolem mbindeef. mu ne yonent ne ko yow Aliou sama borom moo ma yónni ci yow ak mboolem mbindeef yi. mu ne ko xaar yonent xaar ma ñëw. mu ne mu dem ci baayam. mu ne bàyyi man de sama mbokk ne na xabaar bu diis wax ju diis. mu ne ko lu mu wax. mu ne moom de nee na yàllaa ko yónni. mu ne ko loo ma digal yow bàyyi. mu ne ko man de li ma lay digal mooy lu mu yàgg-yàgg bul tàggoog moom. mu ne ko kon dégg naa li nga wax. mu daal di ñëw moom Aliou jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ashhadu an laa ilaaha illallah. mu ne moo tax ñuy werante. mu ne ñuy werante Aboubacar mi nga xam ne moo mag ci ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne mu magee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari at. mu ne Aliou bu gën a doon xale nga xam ne xale la ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ak ndey Xadijatu mi nga xam ne. mu ne ndey Xadijatu mi nga xam ne moo njëkk joxe alalam fi sabilillah. mu ne ñetti ñooñu day ñoom ñoo njëkk dugg ci lislaam. mu ne bàyyi mu ne wax ji dara dàquwu ci. mën na wax ne Xadijatu moo njëkk dugg ci jigéen ñi. Aliin moo njëkk dugg ci xale yi. Aboubacar Sadiq moo njëkk dugg ci mag ñi. mu ne gannaaw gi nag ci la yëf yi tasaaroo. mu ne waaye yàlla yónni na ko. fukki at ak ñett ci Makka. mu ne ñett yi njëkk yi dafa ne ko yow xool say jege ñaale rek. mu ne ñu tax lu bañ. mu ne ko kon yàlla ne ko ool ñu ci des. mu ne mu oote fukki at. mu ne deful lu dul jël ay ndaw di ko toftal ci kawam. ku yonentu dem ba bëgg laa convaincre dina ko kii demal xel mi neexut. mu ñu ne ko suñ mbokk la waaye yaramam neexut. mu ne waaye gannaaw bi nga xamee ne. Omar ibnul Xattaab bi mu duggee ci lislaam. mu ne matut fukki fan. mu ne ci lañ gàddaay. mu ne nga xam ne kon fukki at ak ñett yi yonent oote ci Màkka yëpp. mu ne li topp yonent bi salaay salaam du téeméeri nit. mu ne ndax Seydina Omar bun Xattaab mooy ñeent fukkeel bi. mu ne kon yàlla ne ko bu fekkee ne say mbokk bëgg na demal. mu ne kon alhamdulilah ñun ci ñooñu lañ bokk. mu ne ñun ñi nga xam ne dañoo dégg yëf yi rek topp ko. mu ne ñu topp ko ba ci jamono jii. mu ne buñ ko weccee dara. mu ne Sénégal dëkkab jullit la. dëkkab yërmande la itam. mu ne góoru yàlla yi day ñu ngi tasaaroo fu ne. mu ne foo natt juróomi téeméeri meetar. mu ne góoru yàlla day liggéey na fa liggéey boo xam ne. mën nañ cee fay Sénégal yëpp. mu ne mën nañ cee fay mboolem Sénégal. mu ne kon de loolu ngam la buñ ko weccee. mu ne sëriñ bi ne mi ngi ndokkeel mbokki boppam yi. mu ne ndax jullit day jullit mooy mbokkam. tariixa yeeg. mu ne tariixa yeeg. ak kuréel yeeg. lépp loo xam ne. dafay oote jëm ci yàlla ak yonentam rek. mu ne loolu de ñoom ñoo bokk luñ bëgg ñoo bokk fuñ jëm. seen yëkkatiku yëkkati la seen wàcc wàcc la. seen yëkkatiku yëkkati la seen wàcc itam wàcc la. mu ne yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy egg daayiman. sëriñ bi ne yàlla aal Sénégal. mu ne Baye de radiyallahu anhu daan na ko ñaan àddina bu jot. mu ne daan na wax ne baladana xaasatan wa bilaadal muslimina amatan. mu ne dafa daan ñaan ne. suñu dëkk bi. yàlla aar ko. teral ko. may ko. may ko itam mboolem dëkk jullit ñi. mu ne waaye. jullit day mooy mbokkam. mu ne waaye nit itam nit day mooy mbokkam. mu ne maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu daan na wax ne. maam Alaaji Abdoulaye day daan na wax ne xay feeg yaa ngi koy dégg rek mu tegoo ci. sëriñ bi ne maam Alaaji daan na wax ne yàlla ñu yàlla musal ci xay.
mu ne bi ñu xamee Sénégal ba léegi li fi nekk jàmm jooju jig ñu yàlla bu ñu ko dara gàllankoor bañ koy baax yàlla yàlla xool julli ñi bëti ngërmande ñu rëy ci ñi nga xam ne mu boole ñu ci ñi nga xam ne yàlla yurlu na leen mu ne wax nañ ko léegi ci ayit gi mu ne bés yu mel nii ñi ñëpp war nañoo génn mu ne yàlla amul barab mu ne waaye nee nañ moom yàlla dana tiim ñi ñëpp mu ne ngir ngërmandeem wàcc ci ñoom yàlla na yàlla def ngërmandeem wàcc ci ñun yaa rabbi sëriñ bi ne mi ngi nuyu magam xalifaam Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass Ibrahim mu ne waaye du ndokkeel itam Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mu ne def na lu ne mu ne pour soox ba ñëw ci lii sëriñ bi ne Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahim Niass bëggoon na cee ñëw mu ne def na ci lépp lu mu mën mu ne ba ñëw na fekkee si laylatul xadri bi ak imam Cheikh Seydi Ali Cissé mu ne loolu waaye mu ne loolu day xeewal la mu ne ñëpp dañ doon ñaan ñu dellu si ci jàmm mu ne am na jamono boo xam ne jëy jamonoy jaaxle la woon mu ne Seyda Roxe bi di Cheikh al Islam moo mag ci njabootu bàyyi mu ne dafa faju ji woon nekk Maroc ak Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne jotaay bii jotaayam la moo fi toog sëriñ bi ne wax na magam démb Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass man de sëriñ bi maa ngi lay ñaan nga ñëw soo mënta def dara itam nga teew rek bu kàddu jotee nga jóg ñaanal ñu mu ne ko ndax nit ñi namm nañ la mu ne ndax suñ la gisee seen xel dana dal mu ne waaye alhamdulilahi rabbil alamin sant nañ yàlla ci loolu mu ne ñoom ñëpp ñëw nañ ci jàmm sëriñ bi ne ñu ngi ñaan yàlla dolli leen mu ne dafay wax Cheikh magam Cheikh Mouhamadul Amin ne ko ñu ne ci kër gi mu ne ñu ci naaj bi mu ne leen si baax mu ne kon yal na yàlla yokk seen fan yokk itam seen kattan sëriñ bi ne mi ngi gërëm mbokkam yi nga xam ne lépp lu ñu ne moo ci ànd ak ñoom sëriñ bi ne politique indiwu leen fii sëriñ bi ne ba ne ku ne na nga dem ci sa kër rek ku ne ñoom fii lañ ñëw mu ne magam sëriñ Mbaye Thiam a ngi nii mbokkam mu ne du doomi alxaaji Ousmane Astakoro bi ñëpp xam mu ne ki nga xam ne ci ziyaare yi njëkk yi mu ne bi transport jafee Baye de dafa daan santaane képp ku mënta ñëw demal ci kër ma jaay ci Ousmane Astakoro lépp loo ko jox dinaa fi jot mu ne loolu day mës sa gis mu bàyyi ko mboolem ay rakam xam na ne am na ay famille yoo xam ne taqaloo na ak Baye ak maam Alaaji Abdoulaye Niass taqaloo goo xam ne day duñ tàqalikoo ci àddina duñ tàqalikoo itam ci àllaaxira mu ne mi ngi nuyu itam DG Pape Mademba bi tey mu ne mi nga xam ne moom itam bi mu commencé yëngatu ci Kaolack sëriñ bi ne ñoom gis nañ ci seen bopp bu baax sëriñ bi ne Pape Mademba bi tey mi ngi jàppale ñooñ waa Kaolack ak pays bi yëpp sëriñ bi ne Pape Mademba bi tey moo ñu nekkal fii firnde bi mooy lii nga xam ne tey moo ñu kii muy tànt bi moom moo ko fi def te mu ngi koy def daay man mu ne mi ngi gis itam kàngamu fayda bi muy sang Njaay mu ne mi nga xam ne mu ne moom itam
mu ne mu nga xam ne moom itam ñu nekkee fii mu ne ñu nekkee fii ñu ut na ñu nekk foofu te ñu nekk Kaolack yëpp mu ne ut na ñi nga xam ne itam ñoo nekk fii ak ñoo nekk Kaolack yëpp noonu la nekkee foofu itam te noonu itam la nekkee foofu itam mu ne du ñuy nag mu ne suñu ministre de la jeunesse mu ne mi nga xam ne ansaaru diin mu ne toujours bu ko ansaaru diin di jox rapport mu ne mi ngi wax Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse ñi mu jàppalante ak ñoom sëriñ bi ne mu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal yàlla mu ne suñu nijaay Cheikh Ahmed Tidiane Fall ngi na le mu ne moom itam ku ne xam na ne dafa dudd ci pay bi mu ne ñu tuddee ko magam alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane mu ne mu nekk ci mu ne mu def ci liggéey bu feeñoo feeñu mu ne du nuyu nag mu ne sëriñu boppam yii toog mu ne waa kër Mawlana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima Niass mu ne ku ci gën a tuuti ci ñoom te am ku tuuti Cheikh Mouhamadul Makki Cheikh Ibrahima Niass nee na ki gën a tuuti ci njabootu Mawlana Cheikhul Islam kilifaam la ko def mu ne léeg-léeg kenn ñëw koo xam ne doomam saxoo ko mag gaare otoom ci suuf mu ne mu ñëw gaare otoom ci suuf kenn ci rakkam yi ne wax leen sëriñ bi ne ñëw naa indi addiyam mu ne moom Cheikh Mouhamadul Makki Cheikh Ibrahima Niass mu daal di wàcc ci suuf jox ko li mu am daal di koy tàllal loxo te xam nañ ne doom ji de mooy baay bi rek mu ne li ci nit def mu ne ginnaaw yàlla mu mag nii lépp lu nit di defal sa moromu jaam yàlla nga ko defal mu ne ko ñu kuutal yàlla itam ñooñu itam noonu lañ mel mu ne Baay radiyallaahu anhu daan na wax ne ku bañ a perte óolul ñëpp mu ne ku bañ a perte laylatul xadri mu ne dañ ne wax ne ci fukki fan yu mujj yi lay nekk ñu ne dafay toxu ñii ne bu defee juróom-ñeenti fan ñii ne bu defee juróom-ñaari fan ñii ne bu defee juróomi fan mu ne Baay radiyallaahu anhu mu ne bu gàtt bi daal bu weer wi teroo mu ne jàppal na rek tey la laylatul xadri mu ne weer wi day lu néew lay mat fanweer mu ne da nga taseeg bés bi mu ne muy doon benn guddi goo xam ne moo gën junniy weer mu ne loolu day nit mën naa dund ñaar téeméeri at te doo ko def mu ne ndax junney weer mooy toom rek juróom-ñett fukki at ak ñeent mu ne nga taxaw di ko julli goo xam ne amul sëlmal mu ne yàlla li muy tedd yëpp ci weer woowu la ko mayee mu ne kon nag naaj waa ngi tàng sëriñ bi ne dafa ne woon bu ñëwee mu ne dafa ne woon day bu ñëwee dana fi fekk magam Cheikh Mouhamadou Lamine Cheikh Ibrahima Niass mu ne lépp lu mu ko sedd pour mu jiite julli gi lu ko des moom moo koy la ko koy bàyyee moom moo koy wax moom lañ féetale fii lépp lu mu wax moom lañ wax lépp lu mu noppi ñu ñëpp ci lañ noppi mu ne waaye duñ tëj wax gi mu ne lu mooy mu ne ñu jàngal fatiha salaatul fatiha mu ne ñu ñaanal sayida Mariam jigéen jooju nga xam ne dafa doon rëj loo góor ñi ci xam-xam ak ci tasaare xam-xam mu ne buñ daan def photo yi di def doomu baayu góor yi ak yu jigéen ñi mu ne daf daan wax ne def na ma ci rangu góor ñi mu ne xitaab bi yàlla waxee Mariam dafa wax ak moom mel ni kuy wax ak góor mu ne dafa wax ak moom mel ni kuy wax ak góor
mu ne loolu tax loolu moo tax de Cheikh Amar yam dundam bi yëpp ci alxuraan la ko li mu ne dalee ko ci néegu tayam bu ndaw mu ne ba tey jii moom moo indi barke bii yaatu bii nii ba nga xam ne fi ñuy daje tey jii alxuraan moo ko jur mu ne te amut ci Sénégal mu ne fopp foo mënta dem ci Afrique da nga fa fekk ci Mauritanie ak ci Nigéria koo xam ne Cheikh Amar moo ko defar mu ne gis na day ay waa Nigéria yoo xam ne daf leen indi fi jàngal leen mu ne yóbbu leen Europe mu nekk ilimaan foofu ca France mu ne ñu nekk ilimaan itam ca Abuja mu ne loolu nag mu ne loolu de tiitar bu rëy la mu ne yàlla yàlla yokk leeram yaar bi mu ne mission bi mu te yàlla gën a jëm kaw mu ne bu waxee Seyda Mariam wax na njabootam gi yëpp ndax Fatima Seyda Fatimata Zahra mooy taayu Mawlana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim mu ne jamono ji ñu ne Seyda Roqiya moom moo ci mag mu ne waaye ñoom ñëpp ay seetu lañ loo xam ne ñëpp dañ ci gis seen bopp sëriñ bi ne mi ngi dellu di gërëm ñëpp mu ne di ñaanal képp koo xam ne teew nga wala bëggoon ngaa teew yal na yàlla faj sa xaajo ya yal na yàlla may kaaraange sëriñ bi ne yàlla nga dellu boo demee yëg sa bopp yëg ci sa bopp yëg ci sa njaboot yi liggéeyal nga yàlla am nga ngërmandeem am nga ngërmandeem yàlla mën na loolu yàlla ko yàlla def sëriñ bi ne yoon wi nga xam ne moom lañ aw yàlla buñ ko tegg bukk la àddina mooy yoonu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne day moom lañu yàlla tànnal sëriñ bi ne mi ngi gërëm ñëpp sëriñ bi ne ñaaj dafa tàng mi ngi gërëm presse bi mu ne waaye gis na ñoo xam ne kenn ku ne li nga liggéey ci fayda bi mu ne ñii ay ndaw ñii ay mag mu ne buñ ko doon wax fii day duñ fi jógee mu ne waaye mën nañoo wax lépp dañ ciy wax tuuti rek mu ne waaye li ñu wax lu mu néew néew ñëpp ko bokk mu ne ñu ngi gërëm ñëpp sëriñ bi ne mi ngi ñaan yàlla itam ay yi nga xam ne day moo nekk ci Soudan mu ne nekk itam ci Turkiya barki démb rek ak ca Suuriya fitna jooju yi nga xam ne suñu fitna la ñun ñëpp yal na ko yàlla teg yaa rabbi yal na yàlla delloo Palestine seen xaq yi yal na yàlla damm képp koo xam ne yaa ngi damm diinul islam yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne ñii jàqare day new ci ñoom ragal itam new ci ñoom mu ne bu loolu amee day jàmm am mu ne buñ bàyyee lislaam muy àtte mu ne boobu day benn fitna amul waaye nag mu ne buñ bàyyi suñu honneur suñu valeur mu ne kon danañu roy yëfu jàmbur mu ne kon ku am lu kenn amut mu ne kon day waroo ko wecceeg loo xam ne ñëpp ko am yal na yàlla faj seen xaajo yaa rabbi mu ne yàlla ñu yàlla fayal Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ak góoru yàlla yi nga xam ne mu ne guddeeg bëccëg ñu ngi kër gi éduqué nit ñi mu ne yàlla ñu yàlla may nopp yu dégg ak xol yu topp ak jàmm ju law mu ne fekk fitna ngi am rek nit du tal daf lu baax te Sénégal gii yàlla bëgg na leen mbëggeel boo xam ne amul benn sikk mu ne boo demee Makka wala nga dem ci dëkk arab yi doo fa gis mukk dara lu la ëm mu ne waaye xeeb nga leen di def mu ne kon yàlla ñu dolloo li ñu am yàlla yàlla indi barke ci Sénégal yàlla yàlla dàq fi fitna xëccoo yeeg ñaa yëpp yàlla ko fi yàlla sori yaa rabbi loolu yëpp mu ne dañoo soxla rek li nga xam ne du suñu yëf mu ne waaye buñ delloo ci liñ moom li ñu war ci suñu diggante suñu borom
mënuñ koo jeexal guddi mënuñ koo jeexal bëccëg wa ma zalika ala allahi bi aziz fatiha salatul fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولق والخاتم لما سبقنا صراط الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولق والخاتم لما سبقنا صراط الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولق والخاتم لما سبقنا صراط الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين لله abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné